Amis téléspectateurs de Kaddu Askan 8 TV, de l'Enzia Bouwer, voilà, aujourd'hui nous sommes à Fonyi. Voilà, nous sommes à Fonyi. Voilà, grâce à son bon comportement, abandonnant tout le temps les mouvements du mauvais élan, nous conduisant à aimer cet intellectuel comme le miel. Et quand on le voit immédiatement, notre contentement qui nous arrive, tout le moment de bonheur, monte avec le cœur fraîche comme le bon. De fraîche. Moi, je suis un élève qui a été fait en mention Boubar. Moi, elle est en bac en mention Boubar. Moi, quand qui a carné le jardin Sargal, quand il m'a am de diamant, aïe diabar qui d'homme, nous def témoignage de ce qui a été fait pape Choup pour un KPT. Amnit Koubar, ou diabot là. Filan Fabri, l'épom, ça me l'épom, ça me l'épom diabot. Mom la war buma ko joxe xaal sa pap daf makoy sanni war ne ma bu don sama yaay la duma ko jël kon nima yoré sama yaay non la lay yoré ba yalla def mu tuxu kër waye ku bax la ku supporter la ku jabot la jabotu jambour sax moko gënal jabotam limu sonni di doomi jambour duko sonni sax ci doomam yi ku bax la ku ken munu ko wax dal ñaanal ko yalla limu ñott ci njabotam yalla defal ko limu def ci doomu jaamu yalla fay ko ci njabot waye ku bax la uuf nañu ba yalla gele ko muy ñëwaat fi diñu némé ko chaque jour ko jëfé pap day ñëw fi ci kër gi dina nuy bo ñëwé sax xawa changer kanam sax pap dina day gêné ba ñëw kafa yow rég yow ba nga ñëwaat nit ku bax la amna complicité yoy yeb bañ nako ba luma met su mo ñëw wax ko ko dina ma trouver solution ah man de mom o ma sa la wado parce que sama xol mo sedd ci mom ci jëm bopam parce que sama papa bam bax la amul ben problème ci kër gi mom dal lu la met bo ñëw wax ko no mën ta def ma trouver solution lo manqué bo ñëw wax ko même bu yorul sax dina fexé ba def lepp pour jox la mom dal domam avant tout en tout cas dal baxna te lima koy ñaanal moy yalla nako fi yalla bayyi ba nga xamantani lim bëgg moko xam yalla nako yalla defal ci bakki serigne babacar si mom ma sama xol mom sedd na lol ci mom parce que lepp lim wax mi ngi koy defal muy domam muy keneen muy kumu xam ak kumu xamul ñepp mom ñepp la yamale boori jur bañ nako ba man damay indi samay xarit sax du len xam de mais da len accepter nax man sam papa mom billahi aw ma fayam yalla la koy baye yalla nam ko yalla fayal ci bak serigne babacar si kum wa kaddu askan wi ma ngi len nuyu di len ziar di rafetlu sen liggey bi bu ngeen ma waxe pour ma wax ci grand bi nak muy tonton pap ci bu dina ci sawar lol parce que nak yalla dama bolé ak mom wax deug yalla sonaluma ci dara waaw mu nek nit ko xamanteni day jital bëgg nit ñi ak soxlé nit ñi doga ñew ci njabotam lu mu am jox nako nit ñi waaw pap ci bu tay bu tabaxul étage waxu ñu kërëm ben ñaar ñett wala air plus 2 wala air plus 4 askasan askan wé tax ndax pap ci bu moy def yor nek élève yor ay xalé yi ndaw ay tout tank yor leen di leen jangal mom ci bopam mo doon jangale waaw di jangale ba nga xamanteni xalé yi nek nañ ay magu jëm ñu ko légui tégal créé bi légui ñun ñoy jangale waaw pap ci bu lu mu jangale ci cours du soir bokku nako nit ñi jox nako askan wi xalé yi ku ci dem ba jang sa jang yaqku bu la mënta lijeent ci école privée bi ñu jël la école publique ñu jël la mu jé duggal la école privée nga éggal sa jang amna ño xamanteni dañ doon and ak mom sax bëgg bu ñu bëggee baye jang mu leen du ngeen baye jang wala bu ngeen baye jang ngeen baye ma su ko defee ñu continuer mën naa cee joxe ñaari exemple ku mel ni Iba Fall avant muy egg troisième nee na day bàyyi jàng mu ne ko boo bàyyee jàng ba ma sama kër bu fi taxawat bu fi teg sa tànk mu defee ne caaxaan lay def mu ne ko mu def ko dëgg bu ñëwee mu du ko tudd du ko taas faalewu ko du ko def dara mu xam ne ci grand bi caaxaan mu desuwaar mu ne ko waa dinaa jàngi dem jàngi ba troisième ma est ce troisième muy deuxième fois mu ne dafay bàyyi grand bi ne ko doo bàyyi tànk amoo sa befem dégg muy defal xëccante ak moom grand bi toog nepat jàpp njaamuram waaw mu defee ne dafay caaxaan mu def ko dëkk mu daal di desuwaar ne ko waa léegi dinaa dem jàngi mu daal dem jàngi yàlla dimbali ko mu am befemam tey jii mu ngi nii di jàngale
bu continuer wul won jangam tay lu am du meuna jangalé parce que jangalé befam ngay am wala temps yoy befam ngay am wala nga am bac fiñ toll ni nga dogo meuna jangalé waaw deuxième fois bi amna ko xamanteni tamit mu fuñ nane khalifa ba mom tamit non la mom tam heure bu gey baye jangalé meuna ko do baye jang ba mu am befam bi mu amé befam mom non mu continuer wat di jang ba première mu arrêté jangam bimo arrêté njangam commencé di liguey fu neen liguey ak moromam yépp mu xam nit ñi ëpp ñu expérience mais dañ ko ëpp diplôme loolu motax ñu diko jitu mu ne kon bok na def wat candidat libre bac mu demat xam nga ni kon liko grand bi doon wax di carna mu dem def candidat libre bac bu jangor bu am bagam kon boba do loolu yépp duko ci fekk waye tay ji bamu amé bagam mu ngi non lam bëggoon am nako waaw ak ñeneen ño xamanteni da leena jël yobul leen ci école privée di fekk fin du mois lepp lo xamanteni colté nañ ko ci cours du soir bi xalé yi élève fay ko rek dina ko jël duggal ko ci duggalat ko ci élève yi waaw lama ci lek ak njabotam du touti lu neew lay doon waaw loolu ak njabot maam digëntam ak relax ay doom ñu ci mëna wax digëntem ak njabotam papti bu mëna ci wax lu bari ndax té mom amul ak njabot wax dëgg yalla ndax mom bu sañon njabotam dañuy lek ba sour naan ba mandi loolu lañu xam waaw demu ñu dikku ñu luñu soxla dal mu ngi ci suba ba ngon jot waaw ñëmé na njabot ñëmé na njabot waaw bañ nañ ko ba ci kër gu mag lañ nekkon waye du né un du né ah ba yalla jël ñu fa indi ñu fi waaw njabot mom ñëmé na ko tor waaw ma ngoy ñaanal mu guddu fan and ak wër fekke lu bari ci ñëriñ njabot gi mu fekke ko té tal ko té yalla def bu ñuy jël ko ñu yobbu ko mu ziaré yonnati bi sallallahu alayhi wasallam lool la koy ñaanal yalla may ko gën mom gëna guddu fan and ak wër fa fekke ta tal ci barke kaddu askan wi ma ngi leen nuy seen tour ak seen sante waaw da ngeen ma laaj ci pap wa pap li ma mëna wax ci mom bari na mëna ni bu may wax ci mom day romb geej muy ku baax goor gu tapé ku yërem njabotam ku bëgg njabotam bëggale njabot doomu adama yépp xébul kenn xébul kenn mom kuma gis rek pour mom yaay mom moy bopam nga xébul xalaatu xalé xébul xalaatu goné boko déxol sa da nga nan xalé la gëna fété wol dafa bëgg xalé léppam biir wax léppam xalé la foko fekk ay xalé rek lay togondol affaire yoy non mais muy ku baax ku dal ku yiw ko xamanteni dal mënuma wax ci mom lo xamanteni ni mom moy lool ku baax la dal vraiment man bama xamanté ak mom ak légui mi ngi bëgg yag na trop machallah amna ak mom njabot machallah mi dal ku baax la lima leen mëna xamal dal goor gënuko lima koy ñaanal nak muy guddu fan wër ak wër la ci barke yonent yalla muhammad ñu dund ba njabotam defal ko teranga ñepp di fekk ko ci barke seyd assalamu alaykum man ma ngi tuddu moussa sey dekk fouñi tok ak sama ñaari mag ak sama ben xarit mu togo ak magalo dien ak cheikh amadou yane ndjay togo sama ben xarit cheikh kayta fi nga ñew ni nak bo fu ñewé di ñu lacc ci pap tioub dañ ci sawara wax parce que pap mom du mu duggé tiaw nak légui joggé thiès ci papam ñew fi ci yaayam suñu mag ndey fall yalla nako yalla yërem ño nek ak mom bo ba légui tamit su lu bax lu ko xam pap man mi wax ak yow faran na ba tay mak mom ak Mansour Fall de yam bi jitu ji ak Aline Fall bi nek France ci ben lal kon xam na ko bobu ñun ñepp kene amu ci fuk at ak juroom mais lima xam dal pap bu mu jut ñewé tiyan ba légui ñi nek ci yité nit ñi ci biir ak ci suuf ak ci kaw nan lutax ba mu amul lu mu am même bu dé yéré da koy bokk ak nit waaw lu ma sa na xam partager nako ak xalé yi ndaw yi bobu ubé gu sax école bi bim ko ubé mu jël ay xalé di len former xalé yoy mi ñuy former wala no dem bay liggéey bu nu amagul liggéey di ñew duko jappalé wat ci formation bobu ma so sent xaliss nak parce que ba ni ni ku mu sékkal jamm bo ñëwé di inscrire sa dom boko joxé inscription la nga fay da la koy delo wat yo da ci souf ya koy fay ci souf ya koy fay du yegg mais bu ko yegg da lay delo parce que mom limu japp moy ñepp dom lam bo xolé niko xalé yi bëgg tiawone dafa wax ni mom daf ci France limi def non ça defuko
pour vous tous. Il faut que vous le fassiez parce que vous le donnez à papa Mouy, comme on a tout. Nous sommes tous les deux. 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 Nous avons dit que nous avons dit que parce que Pape, en dehors de social, il y a un bizarre. Il y a des élèves qui ont dit qu'ils ne sont pas wajur, c'est leur dos, ils ne sont pas ginaw. Ils sont orientés à l'école privée. Ils ont fait des gens qui ont fait des choses, ils ont fait des choses. Si on connaît les gens qui ont fait des cours du soir, ils ont fait des choses, ils ont fait des choses. Je suis venu à la maison de la maison. Je suis venu à la maison. Dom bi di ténou ci bi ñi ngi koy nuyo passage parce que amna ay social yo xamné pa ba tax mu ñëmé ka def parce que wéru dé su facture courant ñëw man mi sama loxo lay jaar ma dem yobul ko papa mu yonne ko mu fay ko kon loolu lu bax la bon en tout cas dal fimu tek tankam su ko bayiwul dana dem té bu ci gis bopam ñu dal loolu lañ man ci mom diko ñaanal nak yalla yokal ko xam mo xam li mbeug yalla nak yalla defal. Assalamu alaikum, man le Pambay Cisse Thiaw ñu gën ko xam ci Lopez. Oui, vraiment may rafet lu tay lu melni par exemple vraiment buñ may lacc ci ko xamni da nga wara témoigner ci mom ko xamni vraiment bama ko xamé légui mën na wax ni minimum matna 35 ans donc xam nga koku pour nga wax ci mom da fay nek lu am solo dans la mesure où pap xamé wumako ludul ku bari jamm ku bax ku yaru éduqué très posé xam nga vraiment man ben affaire rek lay retenir ci mom moy man ak mom suñu xamé dafa fekk ñuy dajé ci kër sam ben xarit bo xamni moy sama lepp muy Salum Mbeng ñu daan dajé ci mom vraiment buñ fa daan dajé nak dañ daan daño dem ba nek ay vrai frère nek di kaf di ré di draay di waxtaan vraiment mu neex ma trop après ñu samanté coloré gogu di ci jappanté. Bon, ba ci école bi mu ubbi ni sax ci inspiration par exemple bu may gis ni mu daan fréquenter fofu nga xamni Salum lañ daan fekk muy jàngalé xalé yu ndaw yi nekkon fofu ci koñ bi man ak mom ñuy ñëw di jappalé Salum di jàngalé xalé yi ñun ci loolu peut-être motax buma ko gisé mu def ci li ma gis ni inspiration vraiment dem na ba nga xamni limu ci yaakaaroon amna ko ci sey di ñaan yalla yokal ko lool. Pap nak mom au niveau de Tian vraiment il a apporté beaucoup de choses par rapport à la jeunesse xam nga surtout ci côté jang mi xam nga parce que tay ni li di xew ni Tian nit ñi di dem di jang ci yépp inspiration la donc vraiment ñuy koy rafetlu diko ñaanal bësam bi muy bëgga def xam nga lu mu ci sentu rek yalla nako yalla am Tian nak ben bop la quoi comme ni ñuy wax Sénégal ñun ñëpp on est ensemble on veut un Tian parfait un Tian harmonieux un Tian bo xamni vivable un Tian bo xamni objectif yeb ben la moy Tian niñ ko bëgg gisé man nak amna no xamni non la bëgg gisé Tian c'est peut-être dinañ dem ba tok xol ñiñ ci wara andal ñu and ci ak ñom mais vraiment je lui souhaite bonne réussite ci cérémonie bi mais di len wax tam ni pape sama lepp la sama xarit la sama am di jamm la jamm rek lañ sék on s'est connu depuis 30 ans vraiment li olof nan sabu du fone bopam lolu mënta né légui nak buñ né diw bax na nañ laaj ba xam ñamu nekkandol ñom ñoko wax wala ay mbokam ñoko wax wala entourage tabarakallah bi nga xamanteni ci ñoko wër ñom ñoko wax té pape ci bu mën nañu sédé ci mom muy grand bu bax ndax ñun nga xamni ñu ñoy nekk ak mom chaque jour yaakaarna ñun ñoko gëna xam sax wa kërëm mais boy wër nit ko xamanteni ci dafa am ay valeur
waye mu am digne am dignité tabarakallah waye nit ko xamanteni dafa am personnalité bokay wër ñewal gis pap ciubou ba paré man mako tuddé le serviteur de l'éducation donc tiawone bari na ku fi nek cadre bari na ko xamanteni si dem na bañ koy dégg fu né dafa jaar KPT dafa jaar kër pap ciubou ci bassang gi motax duñu mën sax di xous ci mom lu bare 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 liñu wax liñu xam ci mom buñ ko dé wax fi ba suba yaakarna kaddu askan bi dañuy jël lepp waye ñu ngi leen sédel ni ku bax la ku yaatu la ku woyef la ko xamanteni si alalam duko bolé ak lenn bari na ko xamanteni si jangam dafa ndoron yaq pap ci bu moko dimbali aidé ko ba ci man mi sax di wax ak yeen tabarakallah bima démé ba nga xamni dama ndoron bay jang mom ci jëm bopam mom momo wo nima kay malay fayal ngay jang té lolou bari na ñu koy defal du man kessé kon day jaadu bu li xey ñu ki wax ci mom ci ki gëni wax nak dafa yomb wax neexa wax muy pap ci bu ndax yalla dogal na li gëna jëf ci adina mom lay joxe muy daraja nit ku bax la ku yaatu la ku xam ay kilifaam la ku xamit joxe cër la mom li ñu xam ci mom moy mom yakam li problème da ben problème la moy bëgg ne ku mu gis téral la té yalla rek tax téranga jo xamni nak da koy def té do ko wax duko titero duko wonew lol dal ci gatal pour mu baña guddul lol meñ la ko sédel pap ko yaatu la ko social la ko bëgg lu rafet la ko bëgg lu bax la ko bañ lu bon la ko mënul def lu ñaaw la yalla nako yalla jappalé journée bi liñ ci yaakar yéne ko ci yalla na ci yalla def lok señ jor dañ bokko jëriño jëre ngeen jëf waye ko waju bax la te ño fi nek pendant des années ñun dañu judd fekko suñu pap mu ñu dem man mi di wax ak yow dama yakarone doom pa bi la won bama ni ma magge ci la xamni du doom muy nit ku bax nit ku neexa témoigne nit ku ñame ñabot vraiment nit ku deg ba pare jox nit respect jox man mi di wax ak yow ma gëna tuti ci kër gi ñi jaay te daf ma jox ciir bo xamanteni vraiment foko nat wess nako vraiment nit ku bax nit ku neexa dekkal nit ku compréhensif vraiment kenn amul fayam ñokoy ñaanal nak lepp lu mu ñort na wessu yalla na wessu lu mu ñort rek yalla na wessu ak ñort wa vraiment nit ku bax pap ciubou nak mom lima meuna wax ci mom xamna lima ko deg mopp lima ko xam parce pap ciubou ñun fi tuwa ñun ñep on a grandi deg turam mu nek une personne bo xamni dafa yagal nek di def li ñaan repetiteur di jangal ay xalé ñuy dem école am ay performance té bam koy def xam nga bu né amna 30 ans ko sa dire ko ñu biñuy dugg école fekk nañ pap ciubou commencé def lool kon donc bo bele mu koy def kon mu ne ko xam kon ñi mu jappalé normalement war nañu mat ay centaine ñoo mo len jappalé pap ciubou aussi gis na ay élèves yo xam ñom nénañu bay won nañu jang pap ciubou mo len récupérer dugulal ci école bi té man amna ben directeur d'une école privée waxtaan nañu mu ne ma amna élèves yu bari yo xam pap ciubou mo len def fayal donc lool côté éducation bu lool non mu ñu ko wax ci mom côté benen bi aussi engagement pour tiwaone éducation lako jaarale conseil municipal aussi dañ fa tek mom il défend l'intérêt de tiwaone avec calme nak parce nit ko dal la nit ko calme la day déglu mais day défend intérêt tiwaone té fonku nak xadara bi fonku amna ciir ci xadara bi aussi donc mu nek nit ko xamni dañ koy ñaanal mu gëna gudd fan sun borom yok man gi fepp fo xamni dañ fay nek pour xéxal tiwaone bu fa mëne accéder ya sunu baram may ko accéder fa parce que xamna ñu nek won taxawayam ci tiwaane ñep gis nañ ko te nekul lu ñuy wéranté té aussi xamna ni aussi du nit ko xamni xaliss ko jittel parce que sunu baram sétanu ko dal ci gattal lolu la xam.